ci xidma dafa am solo ci màggal gi wax dëgg yàlla na suñu borom bi bisimilah salaamaaleykum. Mbacke Balla ñu ngi lay ziare bu baax. soxna Marème Ndoye. soxna Marème Ndoye macha allah ñu ngi lay ziare di la jox sa wàccuwaay. yan yàlla ñu ngi ziare. amatina solo. est-ce que jéem rek. al bisimilah. yàlla bàyyi la ak sam xel. amiin yaa rabbi ñu bokk ko. di siyaare bàyyi suñu bàyyi Mor Thiaw lu bëree di ko ñaanal gudd fan ak wér. yal na fi yàgg lool si wér waaw. waaw siyaare waa Thiawén bi yëpp nag. bu àndoo yéen ñëpp maa ngi leen di ziare. est-ce que ñu ngi lay dégg bu baax. di siyaare sama bàyyi Ousseynou Diouf man ñu seen ak moom moo ko fàtte sama bàyyi la. est-ce que ñu ngi lay dégg bi lay dégg. di siyaare sama doomi bopp jooju nag soxna Ndiobo Boy. soxna Ndiobo macha allah waaw mi ngi lay dégg de. kooku mooy soxna Marème Ndoye di auditrice Yaag FM 95.9 ñoo ngi koy siyaare bu baax léegi rek laa ko tudd ndax foo ko dégg émission yu bari da ci woote di ci participer am naa ni li ñuy wax mention très bien lan lay jox yaa soxna Marème Ndoye ci rajo Yaag FM 95.9 di la ñaanal ca kaw ca kanam ak képp koo xam ne suñu site yaa ngi bëggee rajo Yaag FM 95.9 ba tey rek ñoo ngi dem Tivaouane di bëggee waa Tivaouane ñoom ñëpp nag sama xarit sama soppe Cheikh Mbacke Diouf ñoo koy ziare bu baax Mame Thierno Diop ñoo ñëpp ñoo leen di ziare bu baax a baax Mbacke Ndiaye tey ca Tivaouane ñu ngi koy ziare bu baax di ziare nag waa inspection éducation et de la formation xam ni fa la ñuy yëngoo di leen ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di ziare bu baax Massamba Fall ñoom Massamba Sall ñoom ñëpp inspecteur Thiaw inspecteur Dia inspecteur Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax di ziare bu baax ma rabbu moom it sama xarit la sama soppe la ca IAB ca IEF Tivaouane ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax di siyaare waa Tivaouane yëpp nag ndax dañuy bàyyi xarit Yaag FM 95.9 seen bokkum taalibe Mbay mu xaddamatul am daal di siyaare Baye Sall ci émission ci son yi am solo yi masha Allah من بعد ما سبق التخير وجرني في إلى العلوم waaleykum salaam wa rahmatullah Mbacke Balla tur bi ak fooy wootee sama xarit sama soppe sama goro ñoo lay siyaar di sant yàlla bu baax a baax dañuy jéem rek amiin ñu bokk amiin amiin an sama mag ji soxna Xadi dëgg la waaw jaw ko ñaanal bu baax la mu yàgg fi loolu moom ci wér wax dëgg yàlla suñu mag la suñu mag ju ñu bëgg la de ak sëñ Tuubaa waaw bu sañoon du ñàkk dara ay milliardaire la ñu doon barke sëñ Tuubaa amiin amiin yaa rabbi amiin bismillah asalaamaaleykum soxna Xadi ñu sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah ñoo lay ziar di la jox sa wàccuwaay dañuy jéem rek ñoo la ñaan rek ñu sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah waaw ñu ngi sant bu baax alhamdulilah waaw doon yàlla doon mu leen siyaar waaw daan sala siyaaral ma ko lu bari tante Marema ak tante Ndoye ak yaa meen ak Khadija ñëpp laa siyaar ak waa kër gi nag bàyyuma kenn nag ñu lay dégg sama yaay baax yooyu parce que suñ tubaab la te ñàpp ñu yaay ndax dañoo baax est-ce que dëgg la wóor na yàlla ak dëkk bi dafa fàtte boo suñu mag ci ñëpp laa siyaar bàyyuma kenn est-ce que yal na de yal nañu dem ba rajo bi doon ay télé amiin dama doon ay télé parce que suñ tubaab amiin waaw nekk si jàmm waay
jërëjëf jërëjëf soxna Khady Thiaw di sunu mag di sunu lépp di sunu xarit di sunu soppe macha allah mag ju sës rek te du la rek di la ñaan di la bëgg nga am tawfeex ak réussir rek yooyu ñoo la koy delloo di siyaare bu baax soxna Salafal moom it ci kër gi wax dëgg yàlla moom it defarul moom it lépp di defar rek la nekk wax dëgg yàlla suñu borom asalaamaaleykum bisimilah soxna si tur ak fay wootee. Ndioufène sama jama mbay yàlla yàlla nangu ziar baax a baax waaw alhamdulilah alhamdulilah ñu ngi lay dégg waaw waaw mi ngi lay dégg est-ce que ñu ngi lay dégg baax a baax est-ce que ñu ngi lay dégg est-ce que ak waa Ndiaye yëpp ñoo leen di siyaar ak Jamu Njaay ci Cewaare dañuy rafetlu émission bi jërëjëf soxna Jam Mbay macha allah ci Ndioufène est-ce que jërëjëf soxna Jambay ak waa Ndioufène ñëpp ñoo leen di siyaar bu baax kon ñu ngi bàyyi xel rajo Yaag FM 95.9 kontaan nañ ci yéen di kontaan ci waa Ndioufène bu baax a baax xam ne ñu ngi bàyyi xel rajo Yaag FM 95.9 seen mbokkum taalibe Mbay Muxaddamatul Amda moo ñëw di leen bëgg rek ci màggal gi nga xam ne si ni moom lañ jógee di 18 Safar màggal goo xam ne si ni ci la Cheikh Ahmadou Bamba wax kaay leen sant la ma sun borom benn bis boobu rek la wax kaay leen sant la ma sun borom ndax lott na ci sant sun borom bu baax a baax kon nag ñu ngi leen di yéen di leen bégal tey jii ci lii nga xam ne lañ jóge di siyaar bu baax a baax fa ma jógee léegi rek di soxna Khady Thiaw moom it di du jëg di ko siyaar bu baax a baax ak soxna Salafal moom it wax dëgg yàlla li doon wax léegi rek mënoon naa ñëw xatlu ko ci yaatal ko moom it di ko ñaanal di ñaanal sëriñam moom it suñ bëggee mbay moom it suñ borom kàttanal leen xéwal leen te yokk seen wërsëg yàggal leen ci kanamu njaboot di barkab Xaadim Moustapha nu ñu ñëwee ci sunu tante di sunu lépp di sunu yaay soxna Fatou Boy fii ci teene bu mag di ko ñaan bu baax a baax ba Cheikh Thiaw ñu ngi siyaar bu baax a baax seen laaj Thiaw di sëriñam ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax sama tante du ma jóg di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ndax fu nu asalaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam. soxna tur bi ak fooy wootee. man la soxna Maguette taalibe Sëriñ Saliou nekk fii ci Touba Mbir. est-ce que taalibe Sëriñ Saliou. ñu kontaan ci waxtaan yi am na solo macha allah suñu mbéy ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. yàlla nu ngi siyaar dañuy jéem rek. jërëjëf wax dëgg yàlla macha allah kàddu yi am na solo waxtaan yi neex na. est-ce que animation bi tamit macha allah. est-ce que ñu ngi lay nuyu di teg nuyu waa Caween ñëpp ci sa loxo. est-ce que ñu ngi lay dégg. di nuyu waa Pire ñëpp tamit macha allah di ziyaare ñëpp ñu demoon màggal gi di wax sant yàlla suñu borom. alhamdulilah dem nañoo jàmm ñëw ak jàmm yàlla dogal tamit suñu mbokk yi jiitu yàlla yàlla yërëm leen te jéggal leen. amiin amiin yaa rabbi. xool suuf seen kaw xaar leen ci àjjana yi kaw suuf suñu ci def yàlla bàyyi ñu fi sàmm ñu aar ñu yàgg màggali ci jàmm di ñëwaat ci jàmm ci barke Seexul Xadim. amiin yaa rabbi amiin ñu yëggal ci woon. amiin di nuyu bu baax Papa Djibi Diagne moom parent di ko ñaanal yàgg ci déwén ci barke Seexul Xadim. amiin yaa rabbi. di nuyu directeur Xaali Touré moom it di ko ñaanal lim su mu yéene ak yóbbu rajo ba ak lim ci bëgg lépp yàlla suñu borom mottali ko. amiin amiin yaa rabbi lépp macha allah ci kanamu Papa Djibi Diagne ak ñëpp ñu safoo rajo bi nag ak ñu bëgg rajo di jëm ca tool ca kanam. est-ce que ak yéen ñi fiy liggéeyee di wax ñu leen di déglu yàlla sàmmal leen boppam aaral leen boppam. amiin amiin taalibe Sëñ Saliou. yàlla Muhammad barke màggal gi ñuy jógee ak gàmm gi ñu jublu. macha allah di nuyu ñëpp rek ñu ci woote maa ngi déglu. est-ce que waa Jama Mbay di ko nuyu waa Ndioufène. di jaay imaam Ousseynou Diouf non Papa Diouf. waaye njàng mi ngi ci benn nuyoo bi Serigne Moustapha Gueye suñu sang suñu Serigne waaye suñu wayjur. ak paquet bi yëpp paquet bi sax macha allah. est-ce que di nuyu suñu càmmoñ loolu ko génn mbëggee mooy ak suñu séeri ko boobu nga si gën a siyaar. est-ce que dox na caw di nuyu Falafal ba ko kër ga. sama doom maree woon di nuyu naa ko siyaare ko. est-ce que macha allah waaye di nuyu mboolem rek ci diggu rajo bi soo limee doo juum ne da nga du matal. dëgg la est-ce que waaye ci képp ku safoo rajo yaa ngi ñu ngi koy nuyu. est-ce que teg nuyoo bi ci sa loxo ak ziyaar di bàyyi kenn animateur animatrice képp ku safoo rajo yaa ngi daal baa nga fay
déglu rek maa nga koy xëy di wàcc nuyu nañ la ziyaar la ñaanal la jàmm yaatu yaatu bu kon bu ànd wër yaram amin yaa rabbi amin teraanga ay xéewal daay rek ma baati ci barke Jeexul Xadim amin yaa rabbi jërëjëf Thiaw dafalal jërëjëf kontaan nañ ci yow sa participation ci rajo Yaage FM ci woote bi émission mbégte tey jotaayu jàngkat yi seen mbokkum talibé Mbaye Moukhaddamatoul Amda talibé sëñ Saliou ñoo ngi lay bégee di la kontaane yow sa kàddu bu jógee rek kàddu soññee la kàddu wax lu baax la kàddu goo xam ne si luy jariñ rek lay wax man yama lay tiglu wante macha allah yal na yàlla lafal cet yal na yàlla dolli xiiwal yokk say teranga ci barkeb Xaadim Moustapha ba tey nag duñ jóg ci suñu tante ñu doon nuyu fii ci marché ci terrain bi soxna Fatou Boy nga xam ne si tey moom lañ dese ci waajur woo xam ne si ni moo ne ci kaw suuf mu ñuy fu ñuy waajur jigéen waroon a taxaw rek moom it ñu ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak suñu tante ca kër ga du limbee soxna Ndoy Toob Mbenn Cuun soxna Khady Ndiaye ñun ñëpp nag leen di ñaanal ndax suñu waajur bañ jógee yàgg na wante ba tey ñu ngi ñuy taxaw fépp fu ñu waajur waroon a taxaw rek ñoo ngi leen fay ñu fay taxaw ci barke Xaadim Mustafa lépp lu ñu yéene ci ñoom ci lu baax rek yal na ko suñu borom jàpp daal seen émission jotaay jànkati fii ci rajo Yaage FM 95.9 di siyaare Baye Saliou di ko bégee di ko ñaanal tawfiix moo nekk ci technique bi di def lu am solo yi kon Baye Saliou mayaat ñi émission ba son bu neex boobu. يجرني إلى خيور ثافيات واجعل بنائي بناء علمي وامل بسنة وعلمي واجعل بنائي بناء الاعتداء ولتكفني كيد كل اعتداء ولتكفني دار سيتاني وغيره الباخن في الأوتان ولتكفر عني كل شخص لم يريد وجهك فاسلم سريعا يزيد ولتكف الجملة ما يرسلها يدي وعن داري سريع النيسوان ek dañuy ñëwaat ci xasida gu am solo gi nga xamee ni si moom la Moustapha Seck jàng di xasida ci Ahmadou Bamba di Matlaboul Fawzayni xasida goo xamee ni si boo ko teewloo diglu ko nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba li mu wax ci dëkkam bi di Touba lépp loo gisagul rek daa ñëwagul ndax lépp loo xamee si ni luy lu baax luy yokkute muy tawféex muy tay si Cheikh Ahmadou Bamba ñaan na ko ci xasida googu lépp luy aw ay ak lépp loo xam ab safaan la sëñ bi ñaan na ko mu dàqal ko ci dëkkam boobu kon Matlaboul Fawzayni boobu dañ koy teewlu bu baax a baax xam ni Touba gee de sëñ bi ñaan na ci loo xam si ni képp koo xam si ni bëgg nga faa defaroo man nga faa defaroo de waaye képp koo xam si ni bëgg nga faa yàqoon man nga faa yàqoon ndax sëñ bi lépp loo xam si ni si mbóosóor la ak lépp loo xam si lu noonu la sëñ bi dafa wax mu dàqal ko ci dëkkam boobu ci defal ko ay dex ay xiiwal ndox muy daw lépp tawfeex ak taysir sëñ bi ñaan na ko ci xës dëgg Matlaboul Fawzayni googu di santaat si Ahmadou Bamba Xaadim Moustapha di ko ñaanal suñu borom dañ ko dolli ay leer yokk ay xiiwalam ndax wax dëgg yàlla tey jii de am na lu bari loo xam ne si moo na ci dimbali tey bu naan wolof nasaraan billaahi kon ñëpp dem niiraan bu doon si Ahmadou Bamba kon dina lambay na ñaaw kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal màggal gi nga xam ne si ni siit moom nañ jógee di màggal si Ahmadou Bamba Xaadim Moustapha lépp luñ fa ñaan yal na ko yàlla nungu lépp loo xam ne si ni safaan bala yal nañu ko su mboom bi dàqal di ñaan yal nañ ko fekk ay at ak wér ak xiiwal yu bari ndax màggal gi de sëñ bi dafa wax kaay leen sant la ma suñu borom sant nag dafa ànd ak ay xiiwal ak xidma kon yàlla ñu yàlla jàppundal xiiwal gi ak kàttanan gun ko mën nga xidmaal ndax xidma mooy liggéey di ñaq di génne saw ñaq di ko def ci bis bi ak xiiwal yoo xam ne si nit si da nga koy ñokki sa poos di ko mën def ci bis bi yooyu yëpp benn munta dem bàyyi sa morom kon yàlla na ko suñu borom bi jàppandal képp koo xam ne def nga ci ab dërëm ren ji bu déwénee yàlla na suñu borom ful ko mu nekk ay dërëm ndax de benn dërëm boo fa def rek du naax saay ndax xam naa ne de ci sëñ bi de suñu borom may na ko may goo xam ne si lu ko waaye defar rek incha allahu rabbi muy fépp loo foo man di aju laax de liggéey Sëñ Tuubaa boo ko defal dina la fay kon yàlla nañu suñu borom boole ci ñañuy fay ci barke Xaadim Moustapha Baye Saliou يصلي أبدا خير الصلاة بأن نرافق الخيار والصغار وأبلنا أقصى الذي آتانا
وترك ما فيه ما نهانا حتى يكون كلنا في الركات مقتديا بسنة وسكنات ولا جنا بجاي من دعوى ولتكفينا كسبا ولهوا ولتكفينا ما لا يغني بك وادابا اخنا يا مغني يلا ومغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب ياس مولا يا بر رحمتك أرجى عندنا يا كيفا فاغفر لنا ولجميع المسلمين أجمعين والmuslimaat ba tey rek ñoo ngi béggee soppe Sëñ Saaliw yi ne ci biir dëkk bépp nag buñ ci jiitalee Abdou Gora Mbaye rek mu jël nuyoo bi tegal ñu ko ci mbooleem turandoo Sëñ Saaliw yi soppe Sëñ Saaliw yi ñoom ñëpp ñoo leen di ñaanal tawfiq ak taysiir bu baax a baax di siyaare Sëñ Abdou Gora Mbaye moom it bu baax a baax di ko ñaanal ci xidma gi mu nekk suñu borom def ci ndam yi kawe kawe di siyaare bu baax ki nga xam ne si duñ jóg ci di ko ñaanal mooy suñu waajur di Sëriñ Mor Thiaw Xasida suñu borom yàgg ko fi lool ci ànd ak wér ndax yàggam fi de suñu njëriñ la de ñoo ngi koy ñaanal bu baax ci barke Xaalil Moustapha ak képp koo xam ne si ni siit yaa ngi yor loo xam ne si ni yaa ngi ciy yëngu muy lu baax ak lu mu mën di doon yal na ko suñu borom bi barkeel yal na suñu borom bi barkeel lépp loo xam ne si ni si doomu aadama ci yëngu ci lu baax rek bu dee leneen lu noonu it yal na ko suñu borom bi dàq ndax lu baax rek a am solo ca baax mooy li nga xam ne si ni si kenn du ko def ba rëcc ko leneen la ñuy def rek di ko rëcc waaye lu baax kenn du ko def bëri ci ko kon ñoo ngi ñaan yàlla xiir ci lu baax ci musal ci lépp loo xam ne si ni si ab safaan la ci barka Xaadimal Mustafa وصابي ومسكني يا سلام وسكن في وسدني عما يصف في دارين عني عما وطيرا قلبي وسدني حياة وعيني في طاعة يا رب يا وجل يميني كساب في سخاء ميمونة في سدة وفي الرخاء يا لا ويا واب يا أهل الرفيق ليألك اليوم أنفع التاريخ بحرمة المصطفى المقرب wala ni wasabi wasari rajabi ba tey rek ku bëgg a dugg rek mën nga jël 78 573 10 81 78 573 10 81 ba tey di leen jàllale officiel Yaga FM 95.9 ci Facebook bi ak YouTube bi ak di leen jàllale seen YouTube Muxaddamatul Amda bi nga xam ne si nit ñi ñoo ko yor di ci liggéey Cheikh Ahmadou Bamba képp koo xam boo ko tapé rek H rek 100K di nga mën a dugg site bi mën a seetaan vidéo yi am solo yi fii ci Yaga FM ak Muxadd ak Yaga TV moom it ay programme yu am solo boo dem di ko fa fekk yaa koy officiel ci Facebook bi di ko fekk ak Muxaddamatul Amda nga xam ne si ni si suñu seen YouTube la ñu liggéey ci Ahmadou Bamba képp koo xam ne si ni rek asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah soxna si tur bi ak fooy wootee. Mbaye Thiaw. Mbacke Balla. man to yaa mbien maa lay siyaar. yaa mbien cuun sama tante ñu ngi lay siyaar. waaw di la ñaanal jàmm di la ñaanal ca kaw ca kanam. amiin yaa rabbi amiin. ndax ku baax nga ku amul yar yaa say rek. amiin yaa baax rek. ndax nga gis maa jiite jox ma cër. est-ce que. ma di leen ñaanal ca kaw ca kanam. amiin amiin. ci ñaanal suñ bàyyi moor nag moom itam. yàlla bàyyi ko fi moom itam. te mu gudd fan. amiin. di ñaanal Fatou Boy moom it ci Njaay ndax damaa bàyyee ak yéen. te jeexul xoolu kon nag yal na leen yàlla jàppale. amiin yaa rabbi. di barkeem suñu fàll. amiin. yal na yàlla jàppale ca kaw ca kanam ba. télé bi doon fii rajo bi doon ay télé. amiin yaa rabbi. wax dëgg ndax kenn gënu la am nga yar xam ne teggin. te laa biri nga xam ne ca kër ga di kafa gone yi nag fii mu xuloo woo barke Sëñ Tuubaa. kon nag yàlla doole jàmm ci ak wér gi. amiin amiin yaa rabbi amiin. ak suñu suñu di topp. ndax sama doom bi nag moo tax ma dugg muy ndey tuuti nii. ndax dama laa dégg tudd ma ay yoon sama xol sedd lool. est-ce que. mu woote ma ne ko yàlla may borom kër. est-ce que. yàlla doole jàmm ak wér dama noonu day maa la woo si yàlla. dëggal. waaye noonu nag ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. maa ko bëgg a bokk. amiin amiin. waaw yal na yàlla doole jàmm barke borom Tuubaa. amiin. jërëjëf soxna Mbène Thioune macha allah di sunu tante nekk ca kër ga macha allah wax dëgg yàlla fu ñu waajur waroon a féete mi ngi ñu fay féete
di rafetal di wax lu baax kon moom it di koy ñaanal bu baax a baax tawfiix rek ak taysiir ak ki nga xam ne suñu tante la si soxna Ndoye Top moom it ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal yàgg fi lool ca ànd ak wér yàgg jiite njaboot gi kenn bañ a manqué ci barke Xaadim Moustapha dañuy jéem rek di ñaan si yéen borom xel ci lu baax rek ndax lu baax rek moo am solo ndax leneen lu baax rek da koy rëccu rek la ma woon wax rek yàlla xel ci lu baax yàlla defal tawfiix yàlla jubbalee xol yi yàlla ni kenn ku ne li nga yéene sa bopp yàlla nga si yéene ko sa morom ndax yow yéene sa bopp lu baax te sa morom yéene ko lu baax ñoom loolu safaan la yàlla ci yàlla musal rafetal xol yi kër yi yàlla na ko suñu borom bi di jubale xol yi ndax ànd bu neex dafa am solo asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbacke Bala. Baye Bassirou Niang Ndoukoura. sëñ Baye Bassirou Niang Ndoukoura ñu ngi lay ziar. ñoo ngi lay ziare bu baax a baax. yàlla na ngi ziar xam naa yow ma war a ñëw gisee ndax suñ soppe nga. waaw di la ñaanal yàlla sunu gudd lool wànd ak wér ak wér. amiin yaa rabbi. ci barke Serigne Touba. amiin. di la ñaanal itam nag yàlla yokk xam-xam bi lool. amiin yaa rabbi amiin. te bàyyi laaj sa xel. amiin. sa waajur woowu génn léegi nag. daanaka moo ma tax a woote. est-ce que. ndax li muy wax fi mu ne ci xol bi la jóge. est-ce que dëgg la waaw dëgg la de. loolu ma lay wax noonu. waxi xol la. est-ce que dëgg la de. ca xol ba la jóge. dëgg la kay dëgg la de. te itam loolu muy wax ci yow bu nekkul woon ci yow du ko wax. est-ce que dëgg la de. ndax daa wax ba eggal tudd Serigne Touba. est-ce que. waaw te ni mu koy waxee boo ko dégloo di nga xam ne kii moom li may wax ci xol bi la jóge. dëgg la. waaw moom day baax la de. ku la bëgg la ku la sopp la tamit. est-ce que. li mu wax ci yow itam dégg nañ ko wax na ci yow ab yar ak it dégg. est-ce que. waaw te yar ak teggin moom li ku lay wut lu nekk. est-ce que soo ko wutee di nga ko am. est-ce que jéem rek. di nga ko baaxul ba looy wut lu nekk ci yar ak teggin di nga ko am. est-ce que. te boo ko amee di est-ce que amiin. waaw kon li mu lay ñaanal daal yàlla na la dal rek. amiin ñu bokk ko amiin. ci barke Serigne Touba ñun ñëpp na fekkee. amiin ñu bokk amiin. ma di ci profite ko nag di siyaare Serigne Moustapha Gaye ci njëriñ. est-ce que mi lay dégg. di ko ñaanal yàlla dina guddal aw fanam lool te ñu ko wér. amiin. yal na yàlla yokk ko wér gu yaram. amiin. ci barke Serigne Touba barke Serigne Bara Gaye. amiin yaa rabbi amiin. defal ko mboolem njabootam yëpp ak mboolem taalibe Serigne Bara Gaye yëpp rek. amiin yaa rabbi amiin. yal na leen yàlla defal fan wu gudd wànd wér ak wér le. amiin yaa rabbi amiin. dem ba jiite googee nag di fa siyaare nag sama soppe bu fa nekk moom it di sama mbokk lool. sëñ Mor jiite. est-ce que mi lay dégg. sëñ Xayaar jiite. est-ce que jiite. ñu baax. Xayaar mu ndaw. ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. est-ce que. di leen ñaanal jàmm di leen xamal ne itam gi ñënoo gisee waaye xol yi moom dugg a gisee. est-ce que. sama xol toujours sama xel a ngi ci ñoom. est-ce que. yàlla xam na ko. est-ce que. jaar kër Gallo nag di siyaare moom itam sama soxna su baax su fa nekk Dabara Thiaw. waaw sama bàjjen. di siyaare di nuyu sama Cheikh Diop. di ko ñaanal yàlla guddal fanam lool te may ko wér ak wérle. amiin defal ko magam ya fa nekk ñoom. amiin yaa rabbi. defal ko waa kër Gallo gépp rek. amiin. ci barke Serigne Touba barke Xaadimu Rasuul. amiin yaa rabbi. moom lépp mënuma koo tudd sax di ko lim. dëgg la. waaye nag man daal maa ngi siyaare bépp jullit. est-ce que. bépp jullit daal maa ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm ak salaam. yal na leen yàlla defal jàmm defal nu ko. yal na yàlla boole defal nu jàmm ñun ñëpp. amiin yaa rabbi. yal na yàlla dolli Alaaji Jibi Jaañ ak wér. amiin yaa rabbi. dolli wér gu yaram. amiin. te yokk ay xéwalam ci barke Xaadimu Rasuulillaahi mi muy liggéeyal. amiin yaa rabbi amiin. ndax moom di Serigne Touba rek lay liggéeyal. dëgg la de. moo tax toujours dama leen naa taal bu yàlla taal la. sànni ca mata gën jéem koo fay. ji bi moom Serigne moom foo ko fekk moom liggéeyam moom mi ngi jëm ci sëñ bi mbaa mu jëm ci doomu aadama yi. est-ce que dëgg la de. yàlla nag doomu aadama yi rek la. ndax li mu bind lépp doomu aadama moo ko ci gën. est-ce que dëgg la de. kon ku ci liggéeyal yàlla nangu. dëgg la. waaw yàlla na ko yàgg a man. amiin yaa rabbi amiin. yàlla na ko yàgg a man ci barke Serigne Touba. amiin yaa rabbi. di nuyu mboolem personnel
ñaanal rajo bi yëpp di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ñoom itam nag ñoom ñëpp rek. amiin amiin yaa commencé ko ca directeur ba xaali. ba ca ka ca kaw ba ca ka ca kaw ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn góor ñi jigéen ñi ñoom ñëpp. parce que. di nuyu soxna Jóoba moomu bu baax a baax. di ko ñaanal moom it yàlla guddal fanam. amiin damay ko wér ak wér li. amiin ñu bokk barke Sëriñ Tuuba. amiin moom daal maa ngi nuyu rek mboolem jullit yëpp maa ngi leen di nuyu. xanaa di nuyu sama benn mbokk moo xam ne dama ko gëj a dégg lool jigéen. muy Njoora Nger. Njoora Nger ca jigéen. damaa xaw a gëj a diggante moom. maa ngi koy nuyu lu gën a bari rek. est-ce que di ko ñaanal moom it yàlla guddal fanam lool te may ko wér ak wér le loolu ko tawfiq. amiin yaa rabbi. ci barke Sëriñ Tuuba defal na ko nag ñun ñëpp nag suñu xaatimaat noo yow itam noo ngi lay ñaanal bu baax a baax. amiin yàlla nu ngi ñaan. waaw loolu la sa waajur bi ñaanal daal noo ngi la koy ñaanal. amiin ñu bokk xol li mu wax lépp ci xol ba la jógee ndeysaan. amiin amiin ñu bokk amiin. waaw koy jërëjëf. jërëjëf. Imam Moussa ñu jóg ci tam ak soxna ñoom Adama Mbaye ñëpp rek ak Pape Diouf. est-ce que ñoom ñëpp noo ngi leen di nuyu Pape Diouf. moom it yàlla na ko yàlla defal sunu gudd lool bu ànd ak wér ak wér barke Sëriñ Tuuba yokk koy xéwal. jërëjëf noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp daal di ñaanal mboolem jullit yëpp rek yëpp rek tout. est-ce que jullit de fu jullit nekk daal noo ngi lay ñaanal. jërëjëf sëñ Bassirou Niang Ndoukoura. barke Sëriñ Tuuba jërëjëf. jërëjëf sëñ Bassirou Niang Ndoukoura macha allah kàddu yu am solo yooyu xam ni bu duggee rek macha allah lu baax rek lay wax di ci la soññ di la ñaanal kon yow it ñoo ngi la koy delloo bu baax a baax xam naa ñun dañuy jaar foofu Ndoukoura dina ba incha allah bu ñu fa jaaratee rek bu ñu amee numéro bi nañ la woo ndax dëgg yàlla da ngay suñ soppe fu ñuy def émission di nga ñu woo kon yow it ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax. incha allah bu ñu jaarate foofu rek dinañ di gisante incha allahu rabbi di la ñaanal tawfiq ak tey si barke Xaadim al Mustafa di siyaare bu baax nag ñi nga xam ne si ni si mbaytaal moom it ñoo ngi koy siyaare fii duñ jóg di ko ziar baax ndax suñ xarit la suñ soppal ne fii ci rajo bi moom it di def liggéey bu am solo xam naa li ñu des ci temps jeex na di ñaan rek moom it ki nga xam ne si ni si borom rajo bi ba ji bi jaañ suñu borom yàgg ko fi lool ànd ko wér ndax li mu def nii mënoon nañ di ko jéggaani fu ne wante ji defal nañu ko te yi nga xam ne si ni ku loo xam ne mënuloo ko sa bopp ku la ko mënal nag da nga ko war a ñaanal mu yàgg fi loolu si ànd ko wér ndax yu bëri nañ ko daan jéggaan tey ñoo ngi fii di ko def niñ ko bëggee kon moom it dañ koy ñaanal su borom defal ko gudd fan ak wér ak tawfiix ndax yàgg naa def lu baax ñun maa ngi fàttaliku bi ñuy nekk gone bu gàmmu Pire Moussa ñëw day indi ay ndëraan li naan wax ndëraan da ko daan indi ñu taxaw ci sënu ñu naan guy mbaykaan di seetaan mu taxaw yor machine bi ñu tonni sën yi loolu man du ma ko fàtte mukk kon lu baax rek am solo lu baax kenn du ko fàtte waaw lii lu baax moom kenn du ko fàtte te loolu am fay suñu borom la yàlla na ko yàlla fay ak képp koo xam ne si yaa ngi ci dëkk bi di def lu baax yal na la yàlla gën a kàttanal gën laa xéewal di nuyu maire bi moom it Ndoye Bane ak mbooleem personnel maire Pire yëpp ñoom leen maire Pire ñu ngi leen di ziar bu baax a baax Masser Diop ak ñi ànd ak moom ñëpp ñoo leen di ziar bu baax ak képp koo xam ne si ni yaa ngi ci Pire wala yaa ngi tund wi di jéemal lu baax di def lu baax ak di fexe lu dëkk bi doxee ak ku man di doon ñoo ngi lay ziar bu baax di la ñaan tawfiq di ziar bu baax ancien maire Serigne bu moom it ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax gudd fan ak wér ndax moom it lu baax lu ne def na ko fii ba tey mu jóge fi keneen ñëw kon affaire bi noonu la rek kii day dem kii ñëw kon yu baax yooyu bu ko kenn fàtte yal na suñu boom kàttanal leen taw fii xel leen ba kenn ku ne li nga yéene ci lu baax suñu boom defal la ko seen émission jotaayu jànkat yi ki nekkoon ci waxukaay gi seen bokkum taalibe Mbaye Muxaddamaatu Amda ki nekk ci technique bi sëñ Saliou moom it ñoo ngi koy ziar bu baax a baax seen émission jotaayu jànkat yi ñoo leen doon présenter émission bi nga xam ne si ni mbégte la tey ci màggal Tuubaa gi ñu jógee incha allah yii di ñëw dañ invité ay jànkat di ziar gën a ziar bu baax sëñ Saliou sëñ Ousseynou Diop xam ni plateau bi moom ma léeg-léeg mooy ñëw di def plateau moom it di ko suma soppe sama xarit moom it ñoo ngi koy ziare di ziare waa Mewane waa kagu ndaw kagu mag yi nga xam ne si ni ay waajur foofu la dëkk di leen ñaanal tawfiq ak tey si barkab Xaadim Mustafa lépp lu ci jub ñu xam ne ci doomu aadama la lépp loo xam ne lu dëng la ñu xam ne ci matatu doomu aadama la yal na suñu borom bi doolu ñoo kàttanal doolu ñoo gudd fan bu ànd ak wér ca xërañ ci lu baax na mosa ci lépp lu dem ndok yal nañu yàlla mosa ci ndok yal nañu yàlla mosa ci ndok wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin وعطايا دالة زلل والمسق والقصف ثم القسي اللهم
وقلة مع جنون قلة مرد ثم الجزامين